أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي من علينا هذه الجلسة الثمينة ثم الصلاة والسلام على الهادي الأمين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi nga xam ne moo nu fi dajale muy bisub àjjuma te di jiital ci nuyoo boobu sunu kilifa sëriñ Abdou Samad mi nga xam ne mooy kilifa ak jataay bi di ñaan suñu Boroom tabaaraka wa taala mu yàggal ko fi te wéral ko ba lim fa séenee liggéeyal maamam fa séene koo liggéey ci lislaam lépp mu matale ko te ñu ànd ko ak moom mbokk yi kon dañoo bëgg a fàttalante ci benn point bu am solo bu ñuy wax al ihsaan mooy rafetal ndax bis yu mel nii di ci fàttalante ci wàllu diine di ci fàttalante ci luñ bokk léeg-léeg da ciy baax tey nag ñu fa seeni waxtaan lan mooy rafetal bokk yi li tax mu am solo mooy bépp jëf walla bépp wax boo xam ne àndu ca bu ca borom bëggee am tuyaaba mën naa jafe lool kon nag lu mat a teewlu la point bu mat a xam la buñ ko bëggee xam le rek mooy lépp loo xam ne lu sell la lu baax la nit di ko yëkkati muy ak jaamu yàlla wala mu jëm ci nit ñi muy jëf wala lu mu yéene wala lu mu wax kon jëf joo xam ni làmboo na jëf ju baax làmboo na jëf joo xam ni day yëkkati borom di ko jox ay wàccuwaay di ko jox ay yéegukaay yu kawe di defar bakkanam di ko sellal loolee kat la ñuy wax rafetal dëgg rafetal nag mbokk yi Yonent sallallahu alayhi wasallam moo nu ko jàngal ci xadiisu Jibril moo wax ne rafetal mooy nga jaamu yàlla ba mel ni yaa ngi jàkkaarloog moom ndax boo ko gisul it moom mi ngi lay gis al ihsaanu an ta'buda allaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak kon loolu lañu Yonent sallallahu alayhi wasallam jàngalti mooy rafetal kon lépp loo xam ni nit kaa ngi koy jëf te sellal ko muy jëf ju nekk ci digganteem ak boromam wala muy jëf joo xam ni moo koy jariñ fii wala mu koy jariñ fële wala muy jëf joo xam ni day jariñ mbindeef yi mbokk yi rafetal daa bokk ci melokaati suñu borom tabaaraka wa taala ndax suñu borom tabaaraka wa taala lépp lu mu bind loolaay la gën a rafet tàmbali la ci nit ni ko suñu borom tabaaraka wa taala bindee jumtukaay yi mu ko jox kiimaan yi mu def ci moom ak outil yi nga xam ni moom la ko booleel bindal ko asamaan mbokk yi bindal ko suuf bindal ko oxygène bu muy noyee mbokk yi bindal ko ay rabi àll yoo xam ni am na ci yoo xam ni mën na koo jëfandikoo kon mbokk yi loolu mooy bind bu rafet boo xam ne suñ borom tabaaraka wa taala bind na ko moo tax gën gi rafetal mooy suñ borom tabaaraka wa taala ndax wax na ko zalika aalimul ghaybi wa shahaada al aziz rahman alladi ahsana kulla shay'in xalaqa wa bada'a xalqa al insan min tiin kon loolu lépp day wane ne rafetal kon bu mag ba mooy suñ borom tabaaraka wa taala yëmut foofu ci bind nit ci mbindin mu rafet waaye lépp lu doomu aadama soxlawoo lépp lu doomu aadama bëgg mbokk yi suñ borom tabaaraka wa taala da koo bind mu mën koo jëfandikoo rafetal gi suñ borom di rafetal bokk na ci gën a màgg mooy jéggal mbokk yi jéggal lu am solo la ku rafet jikko moo mën a jéggale même boo ñëwee ci doomu aadama yi seen jëflante yi ñuy jëflante
tooñante yi ñuy tooñante ña ca rafet jikko ñooñu ñooy jéggale ku ne xam na ne suñ borom tabaaraka taala ab jéggalaa kon la wax na ni bàkkaar yépp danaa ko jéggale benn bàkkaar rek laa dul jéggale muy koo xam ne nag danga ma bokkaale ak leneen mbokk yi loolu lu rafet la lu jëm ci doomu aadama yi mbokk yi li ñuy tooñ yàlla bu nu ko doon jéggal fu nu jëm mbokk yi li ñuy tooñ yàlla bu ñu ko doon jéggal fa nu jëm kon kooku mooy rafetal kon bu mag bi day bëgg sax léeg-léeg nga di ko tooñ di ko jéggalu ndax nga xam ne am nga buur boo xam ni moom képp mooy jéggale kon rafetal mbokk yi ci moom la tàmbalee moom suñu borom tabaaraka wa taala wa huwa alladi yaqbalu tawbata an ibadihi wa yaafu an sayyiaati wa yaalamu ma la taalamuun mbokk yi yàlla nañu suñu borom tabaaraka wa taala jéggal suñuy bàkkaar mbokk yi suñu borom yemul ci loolu wante nag dafa digal doomu aadama muy rafetal gannaaw ba mu doonee ab jéggale kon ba noppi daa digal nit ki nag muy jéggale tey rafetal moo ki mbokkam wabtaqi fi ma aataaka allahu daar al axira wala tansa nasibaka min addunya wa ahsin kama ahsana allahu ilayk kon moom yemul ci rafetal waaye nag daa bëgg ñun ci suñu biir ñuy rafetal na suñu biir ci suñuy jëf ci li nga xam ne ñoo ngi koy séq ci suñu biir kon loolu mooy ndigalu suñu borom tabaaraka wa taala ci loolu kon mbokk yi buñ tënkee loolu mooy kon rafetal daal lu mënta ñàkk la léegi nag yan jikko yan melokaan yan majaalaat ca lañ mën a rafetale mbokk yi rafetal ba ci jiitu mooy al ihsaanu fil ibaada mooy nga rafetal ci jaamu suñ borom tabaaraka wa taala rafetal ci jaamu yàlla nag mooy nga jaamu yàlla ni ko suñ borom santaane nga jaamu yàlla ni ko yàlla santaane ndax suñ borom mi nga xam ne moo ñu digal ñu jaamu ko danoo tegal aw yoon wuñ koy jaamoo kon rafetal mi ngi tàmbali ci ni suñ borom bëggee ku ko jaamu nga jaamoo ko noonu bu dee lay joxe la nga joxe ko ba arkaan yépp mat la ca nekk ci ponk lépp nga matal ko mbokk yi la ca nekk ci sunna lépp nga matal ko la ca nekk ca lañ sopp lépp nga matal ko loolu ku ko def ci ak jaamu yàlla mën ngaa wax ne rafetal nga sag jaamu yàlla waaye tamit rafetal ci jaamu yàlla mbokk yi bokk na ci nga di ko def ca waxtu wa jaamu yàlla ca waxtu wa bu dee jullee ngay julli ca waxtu wa loolu ci rafetal la bokk waaw bokkul ci rafetal waxtu julli jot nga nekk ci leneen ba am jot dem di julli waaye nag di julli ca waxtu wa loolu ci rafetal la bokk inna salaata kaanat ala al muminina kitaaban mawquuta suñ boo tabaaraka taala bi mu indee julli da ko wutal ay waxtoom kon di ko joxe ca waxtu ya ci rafetal la bokk mbokk yi rafetal ci jaamu yàlla muy julli muy woor muy natt azaka ak ya ci topp la tax mu am solo mooy la ca suñ borom digle da nga cey jot ndax ku ne xam na ni jaamu yàlla yi goo ci jàpp te rafetal ko am na fu mu lay yóbbu maanaam bu doon élève buy jàng la dañ naan danañ la jox diplôme jaamu yàlla yi boo ci jël te rafetal ko rek day mel ni suñ borom dana am garaat bu mu la tënkal mbokk yi garaat boobu nag ku ca bëgg a jot da ngay sellal jaamu yàlla ga mbokk yi ku bëgg a jot ci garaat boobu ku bëgg a jot ci pay googa da ngay sellal li ngay jaamu suñ borom tabaaraka taala boo demee ci julli suñ borom tabaaraka taala wax na ni inna salaata tanha anil fahshaa'i wal munkar kon képp koo xam ne yaa ngi julli te sellal ko day mel ni julli gi day dox sa digganteeg def lu ñaaw julli gi day dox sa digganteeg mooy suñ borom tabaaraka taala julli gi day dox sa digganteeg jàdd ci lu dul loo xam ni ngërëmal yàlla nekku ci boo demee ci azaka noonu
xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. azaka mbokk yi day sellal nit, azaka day laabal doomu aadama. kon képp koo xam ne yaa ngi koy def te sellal ko loola nga ci am. boo demee ci koor tamit loolu moo ci am. yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. képp koo xam ne woor nga te koor ga nga sellal ko te jëmmi suñ borom dong tax la ca wax ci sell lépp nga def ko, pay ga nga cey am bokk na ca boo jugee ci koor gi am ak ragal yàlla, am diplôme ragal yàlla. diplôme ragal yàlla lañ lay takkal mbokk yi nag. diplôme boobu ñu wax ci koor, wax ko ci azaka, wax ko ci julli, mbokk yi ñay sellal ñoo cay jot. ña koy joxe bi ak kaaniha bu dee julli la, ña koy jox bi sunaniha matal ko lañ ca sopp, ñooña ñooy jot ci diplôme yi. yàlla nañ ci yàlla jotale. li koy wane mooy nit ñëw na ci jàkka yonent bi sallallahu alayhi wasallam julli ba noppi, ñaari jàkka yonent bi ne ko demal nga julliwaat ndax julliwoo. mu defaat ko, bi mu ñëwaatee yonent bi ne ko demal nga julliwaat laa wax julliwoo. ba ñetteel ba amee waaj a gag nag, ndaxte moom loolu la man. mu ni ko walladi ba'athaka bil haqq maa uhsinu ghayra haza. maa ngi giñ ci ki la yónni ci dëgg day lii dong laa man. allim nii kon xamal ma. yonent bi ne ko sallallahu alayhi wa sallam iza qumta ila salaati fa kabbir summa qra ma tayassara maaka min alquran summa rka xatta tatma inna rakia summa rfa xatta tactadila qaima summa asjud xatta tatma inna sajida summa rfa xatta tatma inna jalisa summa faal dalika fi salaatika kulliha. yonent bi ne ko boo bëggee julli, loolu ma ta déglu la, yonent bi mooy jàngale ni ñuy jullee. boo bëggee julli na nga kàbbar, boo kàbbaree nga jàng la nga mën ca alquran, boo noppee na nga ko koor ba yëg ne ko koor nga. ndax mbokk yi am na ñoo xam ne seen ko koor moom léeg-léeg mu xaw a doy waar, surtout bu ci naafila. am na ñoo xam ne ñoo jàpp ne ñi ko kooree ci naafila ak ni ñi ko kooree ci farata bokkut. loolu nag yaakaar naa demeewul noonu. waaw boo ko kooree au lieu que nga jugaat doo jugaat da ngay ko koor rek daal di sujjóot. am na ñoo xam ne noonu la ñuy jullee, surtout bu ñu nekkee ci naafila. déedéet du noonu. sallallahu alayhi wasallam ne da ngay ko koor ba yëg ne ko koor nga. mu ni ko boo noppee nga siggi ba taxaw ba yëg ne taxaw nga. da ngay siggiwaat ba taxaw. am na ñoo xam ne surtout bu dee naafila duñ taxawaat, bu ñu ko kooree rek daanaka dañuy xaw a jug rek sujjóot. déedéet da ngaa war a taxawaat ba taxaw. yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy jàngale mbokk yi, du man may wax. mu ni ko boo sujjootee ci suuf it nga sujjoot ba yëg ne sujjoot nga ba dal fa ab diir, waaye du sujjoot goo xam ne da ngay sujjoot bala moom 3 secondes 4 secondes da nga jugaat. loolu tamit du loolu. mu ni ko boo sujjootee ba toogee nga toog. mbokk yi boo sujjootee da nga war a toog ba yëg ni toogaat nga. waaw loolu tamit ci la bokk. mu ni ko nag nga def loolu ci sa julli yépp. noonu la ko yonent sallallahu alayhi wasallam jàngale. mbokk yi loolu mooy rafetal ci jaamu yàlla. rafetal bokk na ci rafetal ci wax ak rafetal ci jëf. rafetal ci wax mooy ngay wax wax ju teey, wax ju sell nin ko diglee. wa quulu linnaasi xusna. yonent sallallahu alayhi wasallam daa waxoon ne képp ku gëm yàlla gëm bis bu mujj ba na nga wax lu baax te noppi. na nga wax lu baax te noppi. man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. yonent bi nee na képp koo xam ni gëm nga yàlla gëm nga bis benc ba na nga wax lu baax te noppi. mbokk yi loolu lu mat a jàngale fi ne nii, ndaxte penc mi li ci nekk ci ay wax yoo xam ni du noonu ñun ñëpp ñu ngi koy seede.
bëkk dem rek nit nekk na ay nit wax ko mu wax ci diine ji loo xam ni kenn ñeme koo nettali offensé suñ borom tabaaraka taala offensé ndigalam yi mbokk yi loolu wax la loolu lu mat a dindi la mbokk yi donte ne njuumte la jéggalu na ko yàlla na ko yàlla jéggal te yàlla jéggal ñu ndax damay faral di wax ne ñun tamit dañuy juum léeg-léeg nit bu defee njuumte léeg-léeg nit ñi dañuy juum ci ŋàññ gi ñu koy ŋàññ te xamuñu ne jaamu yàlla la nag bu juum te tooñ boromam te boromam mën na koo jéggal loolu tamit lu mat a bàyyi xel la ndaxte xëy na yow mi koy ŋàññi def nga bàkkaar bu ko gën a mag te xamagoo fu sa borom jëm ak yow ci bàkkaar boobu kon moo tax yii man bu ma ciy wax taxafus laa ciy àndal waaye daal danaa ko ñaawlu nag ndax daa xotti ndigal suñu borom tabaaraka taala di ko ñaanal nag njëggal yàlla waaw di ko ñaanal njëggal yàlla ndax wax ju rëy la ndax yàlla tegal ay tëram tegal ay sartam nga ñëw di critiquer loolu ab jullit boo ko def te ci ay wax la jëm ñoo ngi sant nag kilifa ya ko fa tegoon ndax ba mu ko defee ca talaata ja ca àllarba ja kilifa ya ko fa tegoon teggi nañ ko fa ngir wane ni kii li mu wax ñun ànduñu ci kon ñoo ngi sant kilifa yooyu ñoo ko fi tegoon ak jëf ju rafet jooju ñu jëf gannaaw jéggalu nag ñoo ngi koy ñaanal njéggal yàlla na ko yàlla jéggal kon loolu lépp li muy wane mbokk yi mooy penc mi bari na ñuy wax ñu warta wax li muy wane mooy penc mi bari na ñuy wax ñoo xam ne dañoo war a déglu li muy wane mooy penc mi bari na ñuy dugg ci diine di ci wax te xamuñ ca dara li muy wane mooy penc mi bari na ay wax yu ñaaw kon nañ dellu siwaat suñ xel di wax ju rafet ndax yonent bi moo ni képp koo xam ni gëm nga yàlla gëm yonent bi na nga wax lu baax te noppi bokk na ci rafetal ci wax mbokk yi mooy ngay woote jëm ci yàlla bépp woote bu jëmul ci yàlla du woote ba gën ab woote ci yàlla lay jëm wala ñooñ suñ borom tabaaraka taala booy waxtaan ngay rafetal la ngay waxee dem na booy werante sax bu werante taxawee sax rafetal la sa werante ndax li suñ borom wax ne yonent sallallahu alayhi wasallam di ko jàngal ne ko ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana wa jaadilhum billati hiya ahsan waaw kon moom même boo werante taxawee dañoo bëgg nag nga rafetal li ngay wax ba ñi nga xam ne gëmuñu yàlla sax yonent sallallahu alayhi wasallam suñ borom da koo jàngal buy wax ak ñoom muy rafetal la muy wax ñi nga xam ne gëmuñu yàlla wala ñi nga xam ne gëm nañ yàlla waaye am nañ ay yeneen téere mooy ñi ñuy wooye ahlul kitaab wala tujaadilu ahlal kitaabi illa billati hiya ahsan illa alladina zalamu minhum kon loolu lépp li muy firndeel mooy wax ju rafet mbokk yi lu am solo la mbokk yi buñ jógee ci wax ju rafet ñun jëm ci jëf ju rafet jëf ju rafet lu am solo la wa amalu saaliha inni bima taamaluuna basir suñ borom nee na dee leen jëf lu sell dee leen jëf lu baax ndaxte li ngeen di jëf lépp dara ump ma ci jëf ju rafet nag mbokk yi buñ ko waxee daa yaatu waaye la ci jiitu mooy nit ki li muy jëf mu man ko itqaanul amal mbokk yi mbir nit ki buy jëf te la muy jëf mënu ko xamu ko mënu ko rafetal loolu ñu ñëpp xam nañ ko li ngay jëf mënoo ko amoo compétence bi mënoo koo rafetal te ndey Aïcha daa nettali ne yonent salaa sallam moo wax ne inna allaha yuhibbu ida amila ahadukum amala an yutqinahu suñu boo taxatal daa bëgg nit ki buy jëf la muy jëf mu man ko ndax man ngaay tax jëf ja rafet fexe nag ba say jëf rafet am na yu la ci mën a jàppale kon loolu lu mat a xam la yan mooy jàppale jullit bi ba bëggee jëf jëfam rafet mbokk yi ka ca jiitu mooy booy jëf ngay teewlu yàlla istishaarul abd li muraqabatillahi azza wa jalla daa am benn mufakkir bu mag bu wax ne inna al abda yajibu an yash'ura bi raqabatillahi fii kulli amalin yaqumu bihi nee na nit ki daa war a yëg ne yàlla mi ngi ànd ak moom ci lu mu mën di jëf mbokk yi tànk yaa ngi yëg ne lii ngay jëf yàlla nga koy surveiller yàlla nga ciy tëg bëtam mbokk yi rafet dong lay def te nag loolu mooy li am nag boo ko xamee boo ko xamut boo ko defee boo ko defut loolu mooy li am wa kaana allahu ala kulli shay'in raqiba lépp lu xew suñ bon taala mi ngi ci teg bëtam wa kafa billahi shahida kon mbokk yi
rafetal ci jëf mi ngi tàmbalee ci nit ki li muy jëf mu gëm ne boromam mi ngi koy jàkkaarloo ak moom te mi ngi koy gis. ba ca des mooy képp ku bëgg jëf te li ngay jëf rafet del xalaat bis penc. mbokk yi booy xalaat bis bu màgg boobu, booy xalaat bis bu tar boobu, bis bu lëndëm boobu, bis bu metti boobu, képp ku koy xalaat di nga jëf lu rafet. képp kuy xalaat bis ba ngay taxaw sa kanamu borom ñépp teew kenn mënalut kenn dara ñépp sukk ci kanamu benn borom, mbokk yi kuy xalaat loolu di nga jëf lu rafet. bis bam na iqra kitaabaka kafa bi nafsika al yawma alayka xasiba, mbokk yi kuy xalaat loolu di nga jëf lu rafet. jëfit buñ bëggee mu rafet nit ki day yëg ne liñ koy jëfloo amaana la, masuuliya la, responsabilité la. yow dàqoo fee jàng, gënoo xam nit ñi, gënoo leen a man, kon buñ la tànnee jox la responsabilité lañ la jox. loolu nag ñi ñu jiitee ak ñi ci topp ak ñi jox ay responsabilité nañ ko déglu bu baax, ñu xam ne ay responsabilité lañ leen jox nañ ko sellal te rafetal ko. moo xam nit ki li muy liggéeyal boppam la, moo xam li muy liggéeyal état la, na ko sellal te rafetal ko ndax la ca nekk ci ay tuyaaba mu jot ci te mu xam ne responsabilité lañ ko jox. boo xoolee nit ki léeg-léeg buy liggéeyal boppam dana rafetal, waaye am na ñoo xam ne bu ñu doon liggéey li ñëpp bokk, moo xam ne état la moo xam keneen la, seen tey bakkan lañ cay demee wala ak gàttañ lu lañ cay demee. mbokk yi loolu baaxul. mbokk yi du rafetal booy liggéeyal sa bopp def ko nam baaxee te booy liggéeyal keneen gàttañ lu ca, loolu du rafetal. dañuy wax ne daa am mbokk moo xam ni daa am ku ko doon liggéeyloo mu dem ba retraité. bi retraite bi jotee waa ji doon nit ku baax di ko tabaxloo kër. waa ji ñëw di ko tabax waaye daa bokk ci ñi nga xam ni buñ leen di liggéeyloo duñ ko rafetal, bu ñuy liggéeyal seen bopp di ko rafetal. gannaaw waa ji da koy liggéeyloo mu tabax kër ga nam ko bëgg a tabaxee ci noo xam ni ci gàttañ lu goo xam ni kenn mënu koo nettali. ndax lan? ñàkk rafetal. ba kër ga noppee mu retraité, ba mu retraité waa ji woo ko ne ko man kat liggéeyal nga ma ay at, dama laa bëggoon a sant dong, kër ga nga doon tabax moom ma ko, waaye damaa bëggoon boo retraité ma may la ko. mbokk yi waa ji rëcc ci lool, mbokk yi waa ji rëcc ci lool, ndax kër googu mu doon gàttañlu ca la fas yéenee dëkk. kër googu mu liggéeyoon liggéey bu ñaaw ndax jàpp ne moomu ko ca la fas yéenee dëkk. kon mbokk yi lépp lu ñuy liggéey na rafet ndax xamuñ fu muy mujjal ak te nga man ko nag. yonent bi sallallahu alayhi wasallam Abu Zar mas naa ñëw ci moom ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam walli nii fal ma, yaa ngi fal ñii, yaa ngi yóbbu kii ne ko yaay amiru nangam, yaa ngi yonent bi boole ma ci. yonent bi ne ko déedéet yaa Aba Zar innaka daif, ne ko Abu Zar yow da ngaa faible, mënoo jiite ndax da ngaa faible. waaw te mu ne ko lii ma yor nag amaana la, du dama koy jox ki ma bëgg waaye ki ko mën laa koy jox. loolu la yonent bi jàngale mbokk yi, mbir boo bëggee mu rafet doo ko jox ki nga bëgg waaye ki ko mën nga koy jox. buñ bëggee liggéey rafet mbokk yi am na loo xam ne kenn mënu ko, nañuy woo ña ko mën ñu jàppaleñ ci. am na ñoo xam ne duñ def loolu, loo leen jox dañ koy aaki moo jàpp ne ñoom dong ñoo ko mën. déedéet, mën naa bañ a rafet mbokk yi. mbokk yi amul ku mën lépp de, amul ku mën lépp. lépp loo xam ne dañ koy liggéey kenn ku nekk la ca sa wàll nekk nañ la ko jox. bu dee lii borom xam-xam ko moom nañ ko ca boole, borom alal ko moom nañ ko ca boole, borom xel mu rafet nañ ko ci boole, borom doole nañ ko ci boole. mbokk yi loolooy tax liggéey bi rafet. waaye bu ko ay nit aaki moo liggéey ba du rafet te dana bari ay njuumte yu baree bari. te yàlla moo ñu diglu sax ngir ñu jàppante ci loolu. wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan. yéen salaa salaam wax ne wallahi wallahu fi awni al abdi maa kaana al abdu fi awni axiihi. yàlla dana dimbali jaam bi feek jaam bi mi ngi dimbali mbokkam. kon àndandoo
bokk di liggéeyandoo mbokk yi nañ xam ne loolu ndigalul yàlla la kon bu kenn aaki moo dara. bokk na ci li tax mbokk yi liggéey di rafet mooy mu bañ a am riche ijtinaabul riche mooy tricher jëf ju mu bokk jëf jooju mënta rafet. maa ngi doon wax ne Yonent sallallahu alayhi wasallam ñëw na fekk ab jaaykat di jaay mu jël loxoom dugal ca biir gis ne la ca biir daa tooy xëpp la ca kaw wow mu ne ko lii lu mu doon mu ne ko asamaan si moo tooyaloon lenn li moo tax ma jël la tooy teg ko ca suuf jël li wow teg ci kaw. Yonent sallallahu alayhi wasallam ni ko déedéet loolu man ghasha fa laysa minni wa fi riwayatin ukhra man ghashana fa laysa minna képp koo xam ne yaa ngi tricher di ñu nax bokkoo ci ñun. yal nañu yàlla boole ci ñun Yonent sallallahu alayhi wasallam. rafetal bokk na ci mbokk yi ngay jéggalee te loolu jafe la léegi jéggale lu am solo la ndax doomu aadama du jéggalee ba noppi bëgg yàlla jéggal ko loolu paradoxe la mbokk yi loolu paradoxe la tanaqud la li arab naan tanaqud la ku la def dara nga topp ko doo ko jéggal te saa su ne ngay tooñ sa borom te bëgg mu jéggal la loolu mbokk yi tanaqud la te suñ borom moo nu ko digal wa fa'fu anhum wasfah inna allaha yuhibbul muhsinin. Yonent sallallahu alayhi wasallam jàngal nañu ko dem Taif waxtu bi dafa xat la ca xew mënuñu koo wax fii waaye ku ne xam na ni nañ ko teewe woon kenn du ko tertoo nit koo bëgg sànni ko ay xeer sonal ko boole kook ñi nga xam ni seen xel dafa wéradi boole kook rab ya ñëpp ba mu génn sonnoon lool nga xam ni lu mu ñaanoon boromam may ko mu ne suñ borom jéggal leen. sunu sang bi sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ay waxam afawtu anil a'daa'i turan li wajhi man nafaahum li ghayri sarbadan lastu adfa'u. daaw suñ mel mbokk nag boo xam ne mu fakkir la benn analyse bu am solo bu muy def foofu xaw ma nañ ci ànd moom déet mu ne nag afawtu gi ñun dañ ciy juum dañuy toog nan noonu suñ Tuubaa daa jéggale nañuy def ndànk nag moom da leen a duma ba nëpp doog leen a jéggal mu ni foofu nit ñi dañ fiy juum rek ndax boo nee ndax léeg-léeg kon ki nga naan daa jégal daa mel daa mënut dara daal dañ ko not mënut dara mu jéggale mu ni nañuy waxaale ne da leen a duma nag ndax lañ bëggoon lépp mënuñ ci dara ba noppi nag mu jéggal leen liñ ko tooñ. kon analyse boobu benn mbokk muy def bokk ci mu fakkir yi loolu lay wax toujours mu ni boo leen wax loolu dee leen ci boole loolu ndax nit ñi kon boo ko wax dañuy jàpp ne daa amu doon pexe fekk nag waaw daa xeex ak ñoom ba gañe leen doog leen a jéggal liñ ko tooñoon. muñ ci la bokk mbokk yi boo bëggee rafetal bokk na ci ngay muñ. sëriñ bi radiyallahu anhu bokk na ci ba muy dénk Maxtar Daymaan ne ko walasta taxwi ahil mazaya maa lam tudif sabran ala gazaya sabran jamilan laa takun kasula innal kasula laa yasudul jiida. Sëriñ Tuubaa moo waxoon Maxtar Daymaan ne ko na nga muñ waaw na nga muñ bu baax te rafetal liñ lay teg liy tege sa kaw ci loo xam ne di noonu na nga ko muñ te rafetal ndax suñu Boroom taala du jàppale koo xam ni ab kasul nga. wax nañu sëñ Modou Moustapha mas naa laaj waxtaan ak sëñ Modou Khary Dieng ne ko Modou Khary Dieng mbaa bañoo ay jam-jañ mbaa da nga ko muñ mu ne ko loolu la mu doon mu ne ko xanaa nag ay wax ju sew ak yu demee noonu laa jublu ci jam-jam mu ne ko man kay Mbàkke bëgguma loo wax dëgg yàlla mu ne ko sama yaram yi bu doon buusa boo ci defoon pepp bala maa dox ñaar fukki jéego pepp mépp wadd ndax ay jam-jam ay wax yoo xam noonu ñuy teg sama kaw waaye nag duma tee egg ndax man ci Sëñ Tuubaa laa jëm waaw si mënu saa ne ko waaye duma tee egg ndax man ci Sëñ Tuubaa laa jëm kon loolu lépp day wane ne liñ ko doon teg lépp da ko daan muñ di rafetal kon bokk na ca nit di muñ rafetal bokk na ca ngay rafetal jëm ci jaami yàlla yi mbokk yi nag rafetal jëm ci jaami yàlla yi ñi ci jiitu mooy say ñaari waajur buñ nekkee ci kaw suuf na nga rafetal jëm ci ñoom topp leen topp seeni ndigal lañ bëgg te suñ borom bañu ko lañ bëgg te salaasam bañu ko nga di ca ànd ak ñoom boo leen gisatul nga ñaanal leen xam nga ay xaritam ak i wëllëreem nga di ca dem di leen nemmeeku mbokk yi loolu mooy rafetal yu jëm ci waajur te yàlla moo ñu ko digal wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaana ndigalu suñu borom tabaaraka wa taala wa wassayna al insaana bi waalidayhi husnaa kon ndigalu suñu borom tabaaraka wa taala mbokk yi rafetal ci nit ñi bokk na ci nga rafetal nag ak ñi nga xam ne say aqaarib lañ say jege ñaale say mbokk ñi nga xam ne yàlla boole na leen ak mbokk ndax ak mbokk yi lu am solo la waaw yàllaa ko fi wàccee
kattan nga yàlla am ba bind Seydina Adama amul ndey amul baay kattan gu ko ëpp am na ko ba bind fii ay nit ñoo xam ne duñ am ndey duñ am baay kon li tax mu boole la ci loolu wutal la ay ndey wutal la ay baay wutal la ay bàjjan wutal la ay mag wutal la ay rak daa bëgg nag ngeen ànd rafetal